mi da nga am xew-xew soxla bâche ci dimension bu mu mënti toll kaay ma wax la jaalibatu bâche mooy seen àndandoo bi gën a wóor jaalibatu bâche di leen gunge ci bépp xeetu événement baptême mariage cant màggal gàmmu ak bépp xeetu xew-xew waaw ak jaalibatu bâche équipe bu xarañ a ngi leen di xaar ak ay ndaw yu sawar di ay professionnel mën leen a gunge ba ni ngeen ko bëggee ngir ñoo ngi sant buur bi subhanahu wa taala moom mi ñu wërsëgal ñu nekk ay doomi aadama te mënoon ñoo def ay bàyyima ndax moom ma bind bàyyima yi moom moomee moo ñu bind ñun tamit moom ma sàkk jamaadaat yi moom mee moo ñu sàkk ñun tamit mbokk jullit yi ñoo ngi sant suñ boroom subhanahu wa taala di ko ñaan mu dimbali ñu di ko ñaan mu taxawuñu di ko ñaan mu aar ñu te sàmmuñu ba yàlla buñ bokk ci ñi muy laaj yéen doomu aadama lu leen wor ba ngeen sàkku beneen borom bu dul man yal na yàlla wërsëgal ñu loolu yal na yàlla muccal ñu ci ñim naan yaa ayyuhal insaanu maa garraka bi rabbikal karim ñi muy laaj lan moo tax ngeen woru bay sàkku beneen borom bu dul man yàlla buñ bokk ca ñooña mbokk yi ñoo ngi ñaan borom bi jumuwa yin taxaw ci manaabir yi di ko xutba ajjuma mu nar ñu koo audit ëllëg ñun imaam yépp ñu nar ñoo taxawal ci kanamu borom bi mu ñuy laaj xutba yin doon xutba ndax suñuy bakkan a tax wala liggéeyal bur yàllaa tax bu ñu koy laaj yal na yàlla dimbali ban mën a tontu lu leer lu mën a gërëm bala ñoo laaj kenn ku julli si woon ajjuma ci jumaa ji mën a doon sa julli ga noo ko jullee imaam bale ni njëkk a woon ni noo jiitee ndax ba ngay jiite bëgg am siiwa tax ndax bëgg am tura tax ndax bëgg darajaa tax ndax bëgg ñu lay jox alala tax lan moo taxoon ngay jiite sama jëmm ji wala jëmmi doomu aadama yi yan nañ yàlla tax rek ñuy taxaw ci minbar bu imaam yépp yëgoon ni loolu mooy seeni responsabilité ci kanamu yàlla xëccoo imaam du am ci jumaa ju nuy ubbi bay liggéeyante ci seen biir mbokk jullit yi li ëpp ci liy feeñ ci doomu aadama ciy jëfam la ca bari njariñ amut yàlla li ëpp ci li muy gërëm mooy li doomu aadama wéet digganteem ak boromam def ko bari na nit nag nit ñi di ko naw di ko teg fu ne bu ab yar amul ci moom ak ndimbal mu jàpp ni daa yegg te fekk jógagut nit ñi di la simil mbaxana sopp la ci mbedd di la kar di yëkkati seeni moomeel di la jox boo góor góorlul ci sa digganteeg sa borom looloo dana jàpp nga yaakaar ni dara nga te doo dara ca kanamu suñ borom moo tax Sëñ Tuubaa ni bari waa na koo leen jàppe ndaanaan te fekk goloo ko gën a nekk ndaanaan fa yàlla bari na koo leen di jàpp ci doomu aadama ciy daraam yu mag kaalaam yu mag mbaxanaam yu mag discours am yu neex bay jooy ci seen kanam te goloo ko ëpp daraja fa yàlla wa siituhu ntasar fil buldaani wa huwa kal xirdi rada rahmaani te Masaalikul Jinaan yal na yàlla musal ñu ci nit ñooña mbokk yi barab yi ci barab yi gën a dansé ci la bokk ndax bu nit ki amul ndimbal day waru mbooloo toog mag téeméeri nit kenn di wax te ku wax ku ne sa ajjuma yàqu koo kenn kiy wax rek moo sañ a wax yooyu boo ci nekkee te amoo ndimbal te bàyyiwoo xel sa bopp man ngaa yàqule te doo ko yëg rawante naa nga génn ci mbedd mi ko romb mu naan la baatu imam ñu ngi lay ziyaare ñu ngi lay ndokkeel yooye boo ci bàyyiwut xel sa bopp sa digganteeg sa borom da ngay yàqu mbokk yi nattu yii yàlla nattu ñu yàlla nañ ci yàlla dimbali nattu rek lañ ko mën a jàppe nattu rek laa ko mën a jàppe man ndax mbooloo mi teew ci jumaa ji masha Allah te kenn ku ne ëllëg danaan ma laaj ay mbiram bi may jiiteeg ñoom kon loolu am nattu la waaye yal na yàlla dimbaliñ ci ñu ngi taxawlu woon keroog ci xutba geewees sabab yi tax gone yi di dem bitim réew ñu taxawlu woon ci société bi lan la jot a liggéey ci loolu société bi lan la liggéey ci demuk bitim réew mu mel ni bokk na ci li ñuy wax daxtul ijtimaai muy pression sociale pression bi nga xamante ni société bi moo ko teg gone yi
ci fànn yu bari yu bokkut gannaaw bi ñu joxee sunuy njiit lan ca moom waaye nañ jël tamit ñun lin ci moom. bari na ci xale yu dem seeni rakk lañ jël teg ko ci seeni kaw di leen gën lante ci ñoom la ñuy waxal ñoom la ñuy diisool ndax facture courant bu nu gàddu ci kër gi. bari na xale yu dem ay xas ak yedd yu tëw a dakk moo leen yóbbu xaste ak yeddaange yu tëw a dakk tey jóge ci koo xamante ni moo ko waroon a encouragé ñu naan ko xoolal ci diw lu tax meloo ni diw yaa ka ñàkk jom diw kañ la fi juddu ak kañ la fi tabax kër kañ la fi wutub oto kañ la fi yóbbu baayam Makka ndax wërsëgee ñoo tolloo. léegi jom ja moom xooluñu ne mbax moom nangu naa liggéey te mu ngay xëy heure di wàcc heure nangoo sonn ci boppam xooluñu loola waaye dañuy xool ni diw am na kon moom daa war a am. léegi chaque jour moom dañ naan ko undur ila fulaanin limaada laa takun fulaanan yow del xool ci diw lu tax meloo ni diw te ñoom ñaar ñi niy xoolante amaana sax ñoo bokk ndey ak baay. mbokk yi bu yàggee loolu ci gone yàgg ci noppam fiiraange mooy dugg ki niy dëkkal ci moom loolee ci noppam day fiir ci kin koy joxoñ te bu fiir amee nag pexe jug ndax fiiraange taxoon abna u yaqub ya defoon pexe ci yusuf ndax lenn rek lan waxoon ñoom biñ jugee is qaalu li yusuf wa aquuhu ahabbu ila abina te nag minna wa nahnu xusba sunu baay yuusufa la gën a bëgg ak rakkam benyamin ñoom ñaar la gën a jox yitte te ñun mbooloo lan lu tax faale wuñu loolu rek fiiraange googu rek gi yàquba fësaloon ci diggante ay doomam ak ñàkk a yamale moo juddu woon ba tax ñu jug pexeel yuusuf. mbokk yi dem nan ban àgg ci société bi nu ne bu mag dëkkee ci kër néeg ay at yàlla dogal dooleem mateegu ko ba mu jël soxna bu rakk ja tollee ci jël soxna duñ ko tàggu day xëy dem rek liggéey ñu ubbi néeg ba fat ay bagaasam feneen ngir rakk ji daa war a wàcce bi sàngam amu ci lu dul rek ñëw ñun ko toxul ci pantere bi ndax diw day jël soxna. mbokk yi ndax loolu dana jur jàmm. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku yor ay doom na nga ci ragal yàlla te maandu ci mooy nga ragal yàlla te yemale leen wa taqullaha waadilu bayna awlaadikum ragal leen yàlla te maandu ci diggante seeni doom. mbokk yi gën lante ay doom ci taarix juróon na doomi Haaruna Rasiid ya ñu naan ko Muhammadul Amin ak Ma'mun ñoo bokk benn baay bu leen jur muy Haaruna Rasiid waaye yëkkati kenn tofal ca kaw mu yëkkati Muhammadul Amin mi ndaw tekka ci kaw Muhammadul Ma'mun looloo indi woon coow loo xamante ni Muhammadul Ma'mun rey na Muhammadul Amin te ñoom ñaar ñépp ñoo bokk benn baay bu leen jur waaye jël rakk tafal jël mag bëgg a teg ci suuf loola li muy jur mbokk yi day bari. waaye mbokk yi dem nan ba société bii ñu nekk pression yi ñuy teg xale yi mooy danoo dem ba jël ndey ju liggéey nattukaayu ndey ju liggéey mooy am taraanga ku am taraanga rek sa ndey liggéey na ku ñàkk taraanga sa ndey échec na. bu ñu demee ba maayir yooyu nattukaay yooyu mooy najaaxul ummi wa fasaliha échec bi ak barkeelug sëy bi mu ngi dellu ci am bi bu ñu demee ba loolu fi mu toll nii da nga koy dëkkal ci nopp xale yi ba xale bu mën a am oto mën a tabax kër nga ni ndeyama liggéey ki ko mënut te nekk ci kër gi nga ni ndeyama yaafus. mbokk yi bu ñu demee ba loolu di am xale yi xam ni lii mooy nattukaay bi dañuy jug nag wuti ngir mën a sagal seeni ndey ni seeni ndey sëy na ci seen kër baay. yàlla bu baay ja nag di dugal ci nopp xale yi teel a am koom-koom seen ndey de lim ma defal lii jommu leen waaye ñi ci dese di leen nettali jaar-jaaru
seen tànt fam jaaroon nag moom ba tax ay doomam duñ jaar ci aw yoon. xale yooye ndax dana nawloote seen tànt, xale yooye ndax danañ jubóog seeni doomi baay, ndax kat bëñ ak làmmi na dëkk bu nu laalee la baay waxoon gone mënu koo denc, bu nu laalee dana ko wax ni ko nii rek ngeen mën a mel ndax saa baay nee woon na ma nangam ak nangam ci seen ndey. mbokk yi société bu yéeme la nu ne. lii nii moo nekk ci biir dëkk bi nu nekk di ci dund te looloo tamit day daal di indi jafe-jafe bu rëy ci biir askan wi. ñu dem ba ay groupe bi xale sax buñ toogoon di waxtaan, mag ñi yàlla dénk bi jaaw xale yi def leen ay royukaay, mag ñi buñ ñëwee di nuyu xale ya ña ca ëpp am-am te jekku ci àdduna la ñuy gën a jox yitte. ña ca ëpp am-am jàmm sant ga moom bu yàggee famille gën a féete mooy borom am-am ba. ñi toog te seeni poste diisut boo leen ko waxee xeeb nan la, boo leen ko waxut xeeb nan la, ndax magum jëmm bu ko alal dee yóbbu ci xale ba muy gën lantee gone ña amul moom xeeb nan la. mbokk yi ki koy def doomi jàmbur nag doomi boppam nag moom motu ta wax. mbokk yi ku bari société bi nekk ku fi yàlla dénk am ngay waxambaane bari ndijaay bu mënta xëccu ni sa baay la. mag ñi ëpp ci mag ñi te xamuñu li leen yàlla defal danañ xëcc ni ñoom say ndijaay lanu donte ca aadama ngeen gëj sax waaye danañ ko làqarti fu ne ci silsila ba tax ñu ni seen ndijaay la. mbokk yi borom bi day nattu ci alal te yëguñu ni alal nattukaay la te ñu bari dañuy jàpp ni borom bi day terale ci alal. am na ñu muy teral waaye am na ñu muy nattu. wa amma ida mabtalaahu fa qadara alayhi rizqahu fa yaqulu rabbi ahanani ahanan. saa yu yàlla nattoo wërsëgam allahu fa qadara alayhi rizqahu rabbuhu fa akramahu boog rabbuhu fa akramahu wa naamahu mu naan fa yaqulu rabbi akramani. moom bu ko yàlla nattoowaat muy faj buumu gàcce yi di ko gàttanu mu ne yàlla de akamaan aka nekk saa waay te fekk amaana am ba fiiraange la ca moom te yëgul ni yàlla da koy fiir ngir nu muy jëflanteeg jaami ci am bi. sa nastadrijuhum min haysu laa yaalamuun. waaye mbokk yi bu mag ñi amee loolu ci seenub cër sëriñ si tamit kenn demul ñu des. sëriñ si ni yaakaar di liggéey suñuy ñaq di leen jox yenn saa yi ñoom tamit joué nañ rôle bu yaatu ci lii kenn mënta dem ba leen. ak nit ñiy waxtaan ci diine ak nit ñiy liggéeyal lislaam kenn demul ci ñoom kenn du dem bàyyi leen ci masala bi. ndax dangay xëy si kërub sëriñ fajaroo julleeg fajar ci yoon wi ngir bëgg bu fëgg ubbee rek nga njëkk faa yegg. nit fanaanu ndakaaru biddanti ba 10 heures fajar fekk la buntu kër sëriñ bi ka fanaan Dakar ba biddanti jël yoon wu gaaw wi nga xamante ni dangay fay rek yegg si. yow mi yàlla may nga mën a war njaganjaay buuxante ngir sopp sab sëriñ yor sa ñaq di ko yët teel a yegg si lool jaay say nelaw ñu toog loola ci ëtt bi ki biddanti yor yi million moom teel na naaja naa yegsi dana gis sëriñ bi ba rombaat la dellu ndakaaru ba toog di noppalu te yow ba léegi ay buntu ubbeegut. boobam ndaw ci lan ko ëppalee ba mën a dugg ci sëriñ bi du cofeel du ak taalibe du gën a dëggu am la. am la nga ñëw ànd ak moom ngeen di ñaari mbokk yàlla dénk ko aslëf sa mbubb xaw a woyof ngeen toog ci kanamu sëriñ bi ba nga nuyoo lan la fàtte ndaka liggéey bi ba amu leen benn jafe-jafe ndaka sa projet sàngam ba boto yi nangam rek benn masala ndax xam nga julli juróom nun koy réglé njàpp mu yàqu nun koy réglé bu si jotee xabla salaam ndax xam ko du am ca jataay ba te moom kenn laaj loo ko woon ay projet jaamu yàlla lañ ko laaj la woon.
ki toog ci wet gi te manam amut lan lay wax sëriñ bi daal ki muy gën a jox yitte mooy ki mbubbam diis tam am aslëf naa fi bàyyi ñëw ba am lëf doog a ñëw moom lum yóotu ci am rek da koy xeeb ndax xam na ni saa yu amee rek sëriñ bi bàyyi ko xel loola mbokk yi ci sabab yi waral xale yi di dem ci géej gi ca la bokk mbokk yi mu bokkaat ci sëriñ si li ñuy def muy dangay nekk taalibe bu jaay sa yaram jaay saw ñaq jaay sa doole lépp ci tool yi bu waxtu wi jotee ci njëri mi ci bàcc mi ci góob bi ci fatu gi kenn du la jiitu ca tool ya kenn du la fa mujj bu yàlla dogaloon nga wàcc liggéey mbokk yi tëj nga sa bikit dem jaay sa deret foofa jaay saw ñaq foofa bu yàlla dogaloon nga wàcc liggéey mu yebal ab taalibe mu jullee la kadul ñëw tool du pënd du ñaq bu wàccee liggéey sëriñ bi génn dem jullee ji ko wallahi alazim lii moo am ci dëkk bi wallahi lii moo am ci dëkk bi wallahi wal kitaab lii moo am ci dëkk bi ki jël dooleem gépp jëli xalaatam yépp jaay ko sëriñ bi loxoom yi da ngay foo ko nuyoo day wow koŋ tànk yi day xar ndaxum sedd ngir sëriñ bi bu faatoo sëriñ bi du teg tànkam ci roppi da yeb la rek waaye ki musta toog ci toolu sëriñ bi musta xëyal sëriñ bi benn xëy li mu am mooy am rek fu mu wàcc liggéey sëriñ bi da koy gàttanoo ndakaaru lay yónnee ñu jëli ko fa toog ci buntu armeel yi di ko xaar jullee ko ànd ak moom dem baqiya wala jullee ak moom ànd ak dem beneen armeel bu dul baqiya bu fekkee beneen kër la kër yi fay diine yépp bala laa sëriñ a génn di la jullee nga yore million xanaa ñun dandul nafara abasa wa tawalla an jaahu al a'ma wa ma yudrika la'allahu yazakka aw yadhakkaru fa tanfa'u dhikra amma man istaghna fa anta lahu tasadda wa ma alayka alla yadhakka wa amma man jaaka yasha wa huwa yaxsha gis nga de yas'a wa huwa yaxsha wallahi ku ragal yàlla la ku la sopp la ku la bëgg la ku nangoo sonn ci yow la nga wan ko ginnaaw ne ci borom xaalis yi rek yonent bi la ko yàlla wax baal borom alal yi te wax silmaxa bii tawil lana umrana saxi lana badanan wa hab lana rusa wa tawfiq ya allah wa dammiran kulla a'da'in tudurru bina qabla alwusul lana ya allah ya allah wa kun lana aasiman min kulli mahlakatin wa najjina min balaya dahra ya allah wa afatin raxatin ma qussatin mi'anin zalzalatin shiddatin wal faqri ya allah ihanatin ghillatin ma zillatin ghalabin wa faqatin atasin wal juhi ya allah amin ya rabbal alamin